ñaanu yalla di len di xiaré ñep waaw suru jeurin nak mu ngi ni mo jeurinu café gi dedet moy bay balu maga mag bi dedet waaw jeurinu ki moy jeurinu dudé bi ak gi ak bisa ak café gi borom café gi waaw borom café gi ni ki moy jeurinu mburu bi waaw gaay gi ni abissoula fall lo len xalat ci café gi ak initiative bi do len ko gissé waaw bon dama nan assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di wax onze billah minash shaitanir rajim wa salatu wa salatu ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin delu wat di santat yalla bu baax di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal mbolé mu jullit di ñaan gi ñu joggé suñu borom nangul ñuko té defal ñu ci tawfiq ak taysir ah li nak lu rafet la man dama ci dama ci tomber rek waye yalla xamna ni sama deureum duguna ci yaay lepp fal dama kay rafet lu rek sa su ne dama fi ñew di fi jaar rek di nemeku lool rek mo fi andi waye nak li tax ma kay rafet lu moy li du mbiru tarixa du mbiru aussi ay affaire de bay fal ay affaire de mourid non non deug la li ni affaire du jaamu yalla la deug la fal yaay deug ndax te boy xol nimbal la rek deug la fa yaay deg ndax te wéru koor dañ ci tamu dañ ci maam dañ ci tamu dal solidarité te li ni tamit ci solidarité la bok quoi te bu ñoon suñu sago manam ñu gën ko yaatal def ay añ di def ay reer di def ay xéewal yaay deg te aussi tamit bu sobé suñu borom tamit lool yépp dana soti te damay wax ni japp na ni li dess ci jamono joxe lek ak nangou touma lolu luy jallala la ndax fu mu nek ni danaka manam lima nan julli yek wor yek nat asay yek dem makay yoy yep baxna nante waye ah pour mo pour suñu borom nangou ko dana xaw yeme de yaay deg wa dal xamna ni mom joxe ñam mom luy jallala la yaay deg nangou touma tamit luy jallala la yaay deg delu wat tamit di ñaanal wa dekk bi yep diko tambalé nak ci khalif bi ci nongo ñung koy ñaanal di ñaanal tamit imam ci no Moussa nene ba ñung koy ñaanal nit ku bax la di ñaanal dal mbolé mu mindeef bi yéwo ko fi ci Fanaye di wax nak wa Fanaye nañu gëna fonkat sen bop nañu gëna fonkat diiné amna solo trop diiné amna solo trop ni ñi gëna tamit di fonk tamit di dembalante yaay dégg di yeur maam di yeuremante c'est très important yaay dégg lool dal mom la amone kaddu yu may wax di len jaajeufal di jaajeufal Amadou nek ci boulanger di la jaajeufal yow son nga ci lool naxté ñu ngi naan mo xewali tamit ndox yi day dem ba ci jakkay jakk ju magja da fay dem jakk ji nek fi tamit da fay dem lool yep tamit ñukay rafetlo di ci maam di rafetlu dal sen taxaway di len remercier nak bu baakha baakha baax yow ak sama waji nek ci café gi nga xamanteni mom tanaka mom ku ci jambaré la yaangi dégg ak sama waji nga xamanteni moy mo nek dal lepp lu jëm ci walu mburo wa ak yu neex yu xonk yoy non bisabi yaangi dégg ñu ngi len di gërem dal Assane ñu ngi len di gërem di len ñaanal yalla nak suñu borom gën len defal tawfiq gën len defal jamm defal ko mbolé mu julit ba pay tamit manam nangou li ngeen di liggéey ya nak suñu borom nangou ko te am nañ ci yakane dana ka nangou bu soobé suñu borom ñaay deg te su ko nangou tamit yalla nak yalla suñu borom soppi ay xéewal mu law ci dëkk bi yépp nak wa parce que Fanaye weli de bay fa Fanaye wa Fanaye weli de Fanaye weli Fanaye jogi baraj da fi dafa am barké quoi dëkk bu am barké la quoi yalla nak suñu borom nak gëna yaatal ba mu yaatu nak ci mbolé mu kër yi ba nga xamanteni suñu borom def jamm ci kër yi def ko ci xol yi def ko ci jëm yi def ko fepp dal bi jaahi sayyidina muhammad ci barke borom tuwa ñu ngi leen nak gërëm nak bu baax way ñu ngi leen di sant nak bu baax bay bay serif waaw ki mom moy lepp mom ki mom moy mo zéré café gi mo zéré douté gi waaw son nañ torop waaw day ñëw fajar waaw joxu kenn nga joxul dërëm nak mais lepp lu muy def da ngay def ngir dëkkam waaw ak serigne touba fa lo xalaat waaw ci affaire yi waxal ah monsieur la salam alaykum edi fo salmi bendra Fanaye e nyaaga di yafiw e wiadi e wiid bendra be mbatndi wuuri onon jarlo onon jaafo onon gacc hay alo ken taweer oodo e sam wuur ene beedien usse e aber oodo non ko affaire ngana da hor ma ko yahni mo jertan ben jogi hen education moj
jogaade hen bernde laabi e jogaade hen yene wadan dum bandiraabe juulde kal kal jadaada ari hawre hen ko Allah yadma hen fof ma sa tawi dum do dala hebat juulbe banna dum ko bandiraabe banna dum ko bandiraabe Fanaye edi fo non asan oro kam ko jambar kedin ko jart welna dal sabu affaire oro dal affaire ngana da horma webay gille kor ndo dari ha joon menen hen dirom bana kany fa pawro do nyafof nyalaw ma di ter fof allen hoddi mo yaltin ciogu sa su har kam mo pawru ndo e kal baldi ka codo sa su har ka codo ka fen aduru se se na da ho na en hew dal limara donc non ku modjer tan soyna hen yo al wadanen modjernde wala dum bandira dul kal on ndarlo on ndiafo yo al ber sutur dal Allah yal doli so fanay bu baax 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 na japp nañ ci bu baax waaw ñu ngi djéggelu tamit dekk dekk ndoy parce que li yombul waaw nek di tal say musique waaw duma sax sax duma wax sax musique di tal suñuy khassida waaw di tuddu borom bi waaw ak saxar sek xalé yek ñu ngi djéggelu ñëpp waaw ñu ngi siar nak di siar ñëpp kilifa diiné kilifa aara baawuñ kenn ñu ngi siar fanay chat ba chat di ziar iba sall di ko waaw japp nañ ci bu baax amadou sall han bay bass han ama ak mom riba gaay dal japp nañ ci fanay fof sunu dekkondo yi tamit ñu ngi leen di jéggelu bu baaxa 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 baax waaw nan leen fanay na mojj fanay na wéli han